père Suluxu ak père Xaali fii lañu ma romb léegi ñoom laay góolu ñu retourné ma dàq sama wërsëg yépp Laji Suluxu doxal ndànk Xaali dama yàkkamti tey dumbe maa fe la togg père taxaw leen yéen booy geesman bi la yow Xaali kuur Laji Suluxu wis man di yooy Saliou bi moo doon nekk dugal gañe su duggee maa gañe waa Amadou dóoral pare nag kii këpp na sama doodaa ginaar gi yow Saliou bal bi dugg na seen biir kër de kan ñu dem jëli ko Papa Suluxu sama bal bi laa lay jël si bopp gal kon yaa tulli bal bi yaa këpp sama doodaa ginaar gi ha Papa Suluxu bu ma dee waxaat bopp gaal de noppil yow su ma la waxee bopp gal doo sant yàlla yow sa bopp bi raw bato ngaan ma ak yow sa bopp bi comme konkorom soo bëtee sama bal sama papa laa ko dee wax xam laa la wax yak sa baay si potu sàmbur yow sa baay Xaali daf ma mës a yab on a fait la première guerre mondiale ensemble mais sama ginnaaw la doon topp jox ñu suñu bal dañu dee dem football yi joxuma la bal bi ñàkk ngeen ko bal bu këpp dama daa moom mënatul gudd fan dama koy bëtt Papa Suluxu bëgg na sama bal barki yàlla sama papa laa ko dee wax Saliou xam nga sama papa bëgg na sama bal Laji Suluxu ana bal bi Xaali bal bi bëtt naa ko sànni ko sa xaj lu tax nga bëtt ko waaye laaj ko sa doom waaye ma siburu commandé sama domadaa ginaar pour añ mu tulli fi balam ba këpp ko domadaa waaw domadaa ginaar bu am lëmoo ak paañ ak kaani xeeñ Laji Suluxu fayal bal bi Xaali kay fay bal bi yàlla na cadavre da ngay jël pause barki sëñ nga ci fal su ma compté ba 3 soo génnul sama kër ma duma la Xaali